waaw na dem Sera Abakel na dem Sera Abakel jàll ndayi Tamba lañ jàllale ndayam. Bougane di ey gis naa Barth nag nekk foofu moom it di saaga di dagg ay booy ay saaga bu dee Sonko bu lay bañ dina Barth moom Macky Sall bu ñëwee ñus ko ba mu tëdd man maa fii réew na ñëw day ñëw na ñëw nga abonné parce que ñeneen ñi duñ abonné quoi mais patriote yi laa wax nañu abonné. asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di nuyu fa ma leen daan nuyoo di leen dalal ak jàmm seen bi di BM 666 c'est comme toujours avec Barou Mbalo te tamit nag ma ñëwaat fi si beneen émission te nag ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni mooy actualité ndaxte ay actualité bi xew benn actualité yëpp a taxaw benn actualité ma ngay dégg mooy élection législative yi mooy élection falum député yi te nag ma indi fi ma am fi gan goo xamante ni ñi ngi koy wax Momo bu Sonko ma fas yéene am ak moom waxtaan ma bàyyi ko mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo ñu suivre fii si seen BM 666 Momo maa lay nuyu. waaw maa lay fay gaan di la siyaar bu baax a baax di wax sa wàccuwaay di bëgg ñëpp di bëgg képp kuy patriote maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la wax nga abonné parce que ñeneen ñi duñ abonné quoi mais patriote yi laa wax nañu abonné waaw ñeneen ñi daw laa koy nag moom waxuma leen quoi caapa yaay markati taat yi waxuma leen bu kenn abonné fii markati taat bu mu abonné fii patriote yi laa woo ñu abonné képp kuy markatu taat bu la abonné fii waaw dégg ngeen ko nee na képp kuy markatu taat na man nag markatu taat yi mun ngeen abonné ngir man garaawul quoi markatu taat bu mu abonné sax coojugul quoi kookoy Momo bu Sonko tey Momo bu Sonko bi lan la Momo bu Sonko bi lan la quoi. waaw bëgg ku sell ki rek Seydina Ousmane ki yàlla faale rek Serigne Saliou ñu moom rek la ñuy topp moo ñu jaral lépp waaw maa ngi dégg naa waxkat yi lu nekk ñu koy wax ay daa woote fii daa woote fee kee bu woote woon feneen sax li fay dem loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti mais tey nga bokkoon balaa ñi ñëw tey ñi arrière tuuti ci démb quoi tey balaa ñoom bi ñoom Sonko di nekk déggantaan ci opposition bi quoi ñu reculer waat ba foofu tey yow nga bokkoon si ñi nga xamante ni mooy nga bokkoon si xale yoo xam ne lu Sonko wax loolu la ñu wax lu mu waxul waxuñ ci loolu gisoon nañ fi ay jamono bi muy dund jafe-jafe yi loolu naka ngeen ko daan dunde parce que Sonko yow da nga bokkoon ci ñoo xam ne fu mu woote woon da ngay wuyu ji quoi loolu boo koy fàttaliku tey lan la lay def. waaw métti woon na trop moment yu difficile lañ tolloon foofu noonu mais li yàlla di wax rek doo bëgg rek te mu jaral la bu soobee yàlla dañ siy jot quoi moment boobu difficile woon na trop métti woon na si ñun trop parce que mënoo génn fenn mënoo sax nekk sa téléphone normal man demoon naa ba sama WhatsApp sax du ma isati du ma def dara parce que fu ma toll ñu ngi may avertir sama mère di ma woo dugal fii gënal fii mais gëm-gëm la rek parce que xam nañ ne réew mi ñii ñoo ko mën a defar quoi waaw mais yor réew di nguuru loolu moo war a jeex xam nga fii Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk ba doole bii kii am ki amul ku ñu xam kenn. est-ce que moment yooyu daan nga dund ay menaces comme ay nit di la menacer naan la yow ngir Sonko bi ngay topp quoi. waaw bëri na du ma dugg si menace yi du jeex chaque jour dañ may envoyé message di ma tegal affaire yu métti yi am na un jour ma fàttaliku wàcc naa ñu kar ma xam nga tegal ma yu métti mais man góor laa quoi. du ma kar la fan lañ la kar. waaw buntu Pikine lañ ma kar xaw ma sax ñan ñoo ma kar quoi dafa ma affaire yooyu mais loolu. loolu ban si yan anam lañ la karee woon dafa am loo defoon wala loolu. mais jamono yi manifester rek jamono yi ñu téye Sonko aussi contre moom may ñaabi xam nga ñu xeex ba dëpp xam nga mooy loolu ñu ay guddi yooyu xeex nañ ba xeex bi dem sax ba suba ñu xëy suba dem liggéey wàcc ñoon dañ ñoo kar si guddi gi xam nga mais ñun ay góor lañ quoi duñ tapet waaw cicatrice bi nii fi laa ko amee woon quoi waaw cicatrice bi fi laa ko amee woon waaw mais nag sant yàlla quoi lépp cicatrice bi si manifestation bi nga ko waaw si manifestation bi laa ko amee woon mais lépp jeex na tey lépp saafara wu na quoi waaw ok comme noonu nee na tey lépp jeex na lépp saafara wu na tey ngeen xeexal Pastef ba tey yàlla def ñu jot ci nguur gi mais tey temps yi coow li bëri na def nañ 7 mois ci li nga xamante ni mooy nguur gi mais ba léegi gars yi changement bi gars yi yaakaaroon ba léegi gisaguñ ko quoi ba am ñoo xamante ni commencé nañ découragé di wax yow genre wax yooyu noonu boo koy dégg comme nga naan ñi defaguñ fi dara nañu liggéeyuñu loolu wax yooyu ci gouvernement bo ci nguur goo xam ne bu mu taxawee ak léegi ama 7 mois kese la amul. waaw ñooñu ñi koy wax ñëpp ñoo tiit ñoo koy wax mais 7 mois yow mënoo si tabax kër néeg bu baax sax mënoo ko defar si 7 mois asama réew moo xam ne si dañ ko yàq si ay mois ay at xam nga ñëw da koy tabax si 7 mois loolu mënul nekk ñiy wax ñëpp dañoo tiit sàcc yi rek ñooy nekk di kebatu di ak markati taat yi maa ngi gis ay boo yoo xam ne si ne ay markati taat la nekk di kebatu ñooñu du ma leen sax tontu quoi. mais am na yoo xamante ne même ñi nga xamante ni Sonko la ñu àndal sax am na ñoo xam ne commencé nañ découragé. ñoo ànduñu ak Sonko da nga naan ñi Sonko falu te mënuñu si dara quoi ñàkk pexe yi mais ki waxtal Sonko dina taxaw xaar yow bu xoolal li xaw arena ba ko démb yàggul dara. waaw non loolu dinañ si ñëw mais am na ñoo xamante ne li gars yi ñu ngi ne li taxoon ñoom ñi fal ñoom Sonko li taxoon ñu fal leen dëgg-dëgg ba léegi demaguñ ci côté boobu. parce que Rasulullah ñooñu wóotaluñ sax Sonko ñooñu wóotaluñ sax Jomaay ñi wax ay Sonko nangam dugg na fi ñooñu wóotaluñ sax Jomaay ñi ko wooteel ñi ñoo ko wooteel ñi ngi toog xaar ñoo doon xeex ba mu métti ñoo ko wooteel ñi ngi toog xaar
xam na ne réew mi day neex incha allah waaw. mais gars yi am na ñoo xam ne li taxoon ñu woote leen mooy dund gu seer gi ak li nga xamante ne mooy jeunesse bi am liggéey mais tey boo xoolee ba léegi li jëm ci wàññeeku dund gi ba léegi amagul loolu tamit est-ce que yoon la quoi. xam nga réew mënoo ñëw rek da ngay wàññi nangam fii fekk ñu yokk ko contrat yu ñu signé xam nga nguur ñi xamul ñoo xamul quoi mais nguur dafa difficile mënoo ñëw fekk contrat bu ñu signé assemblée nga ñëw dañ koy wàññi tey loolu mënul nekk il faut ñu woote ak assemblée waaw loolu mooy wàññi lépp quoi waaw tey li ñuy ñaan nii dañu ko jox ñu xool. yow da nga jàpp ni en tant que amaguñu gouvernement bi amagul majorité ensemble rek li bëri changement bi day xaw a jafe si ñoom. day jafe trop parce que ay luñ signé la luñ woote la waaw xam nga tey ñii dañoo fonk réew quoi bëgguñu jalkati benn réew tey bu xëyoon xëy na wàññi naa nangam si dooleem tegu ci benn kay dañ naan sawaay du ko neex la yore réew mi dugg na fi affaire mais dara day baax incha allah dañ gëm suñu bopp billaahi réew mi ñu ñoo ko mën a defar quoi waaw pas Sonko pas Diomaye ñoo réew mi ñu ñoo koy defar suñu bopp te day baax incha allah rabbi waaw. ok léegi temps yi tamit actualité bi bokk na ci li nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany coowalu Bougane gi ba tey ñi jàppoon nañ ko fi bàyyi ko jàppaat nañ ko quoi ñi bëri jàpp ni dañ koy jaay doole yow situation boobu noo ko jàngal. non Bougane ay réew may def sax man Bougane bu nee day yor réew dafa may jaaxal quoi xam nga yow Bougane maanaam ñàkk conseil yu baax yooyu suul ngay dem réew ñu ne la kii président moo fi nekk taxawal may ko mu génn nga dugg nga naan ay damay forcé di jàll barrage Bougane amul tëg yoon ay Diomaye kii de si la amal problème na ko seere moom ak si te génn si Diomaye ak Sonko seen yoon ñëw yëguñu tinnuñu da seere Tamba foofu tàngoor dina ko ray mu ngi def mais tey Bougane moom li ko taxoon jug mooy dafa ànd social la dañ moon defi ji quoi est-ce que tamit jaadu woon na ñu koy téye ci loolu social ñaata suur moo fi nekk social du benn suur boobu rek moo ma def social parce que Tamba dafa xew ku ne xam ne métti na waaw yéenewuñu ko kenn loolu lu métti la quoi Tambel Bakel lépp dafa xew métti na trop mais social du benn suur quoi du benn suur yow dana la président dafay nekk ñoom moo waxoon ko mu arrêté mu tourné de dañ ne ko seereel may ko mu génn nga dugg mu ne day forcer barrage pour dugg na dem Tamba du Dakar de tëdd si koro yi Dakar yi naan Sénégal jar na wala tëdd Tamba xool yow da nga ne dañ ko ne seereel mu may ko mu dugg waaw seereel may ko mu jàll président génn nga dugg mu ne du jàll mu ne du seere na dem moom nee na Bougane seera aw Bakel waaw na dem seera ab Bakel na dem seera ab Bakel jàll ndayi Tamba lañ jàllale ndayam Bougane du waaw non ngir yàlla nañu defaraat Bougane nañu may jàmm gis naa Barth nag nekk foofu moom it di saaga di dagg ay booy ay saaga bu dee Sonko bu lay bañ dina Barth moom ñu ñëpp ay dulgal lan xam nga Barth mënul taxaw fii yooxu fi bi baja seen ba ñëw na Sonko tey nga xëyaat naan Sonko naanaa ñi mënuñu leen a gëm ndeyam ay naa feeq la ñoom ñëpp Bougane lan la jàng ba rek jëre réew mi waaw léegi ñoom seen coalition sàmm sa kaddu boobu noo ko gisee sàmm sa kaddu sàmm sa nday yi duul la sàmm sa nday intérêt ñoom seen intérêt rek moo leen nday ñor duñ ay Pape Djibril Fall journaliste bu échec yaa ngi nekk journaliste ndayam nga da ngay jooy in maa ko dégg mu ne président wàccut Bakel si ab yoo la yéeg naan café di wëndeelu dem ñibbi Dakar loolu ay dul la nee na président wàccut Bakel xoolal image yi président dafa wàccut Bakel saafante ak nit ñi ñun ay yoruñu ay buur quoi ay nit ñoo xam si ne ñoo dañ leen a jox pour ñu ànd ak ñoom liggéey loolu leen yor mais yoruñu ay buur ay falu nekk buur moo fi jeex ñoom nan noppalu ji duñ leen jox réew mi mënuñu ko yor seen kër sax mënuñu ko seere normal Bougane dafa am problème xel quoi nañ ko faji waaw moo gën mu ne fi mais ñoom dafa mel ni Bougane man benn côté damay ne lu mu doon wut loolu la am quoi parce que boo xoolee Bougane da doon provoqué gouvernement bi pour ñu jàpp ko est-ce que tamit jaaduwul woon gouvernement bi bàyyi ko bañ ko jàpp est-ce que jaaduwul woon quoi comme tey gouvernement bi bu ñu ko jàppee dafa mel ni day am lu ko neex. mais Bougane gouvernement jàpp ko si la amal problème dafa bëtt barrage waaw si la amal problème pas Diomaye Sonko yëgoon sax affaire bi waaw Sonko si bi mu def kii bi si tóotóor la nga ko wan affaire yi mu ne mosu ko yëg. mais tey ñu bëri loolu la ñuy foo dañuy jàpp ne dañ koy jaay doole. waaw ñi xamul dara ñoo koy jàpp rek ñi xamul dara ñoo koy jàpp xam nga Bougane day Sonko lu mais ni muy royee Sonko day ray boppam rek li baaxul élection ñëw ko muy xët-xët yi lii day ray boppam rek na def ndànk mënu yor réew mi Bougane kenn du ko fal na dem dallu ji na seere seen TV moom mënu yor réew télém normal mënu ko yor naan day yorum réew xamul dara saram ndaayam xamu ko gis ngeen ko noonu kookoy moom bu Sonko ba léegi ñu ngi ci waxtaan bi ci actualité ba léegi dañuy jàll si beneen actualité tey ki nga xamante ne mooy président Macky Sall nekkoon fi ancien njiitum réew bu Sénégal jékki-jékki mu ne day ñëwaat ngir bugg a doonu ab député quoi loolu tamit noo gisee. waaw Macky Sall na ñëw barke sëñ Bamba bu ñëwee man maa koy noq Macky Sall bu ñëwee man ñuus ko mu tëdd man bu ñëwee fii réew na ñëw day ñëw na ñëw bi arrivé Macky Sall ñëwal waaw Sénégal a ngi nii ñëwal kenn moomu ko ñëwal bu ñëwee ma noq ko Macky Sall bu ñëwee ma kar ko noq. mais Macky Sall bu ñëwee loo koy nokkee loolu la dafa am lu mu def fii loo xam ne la wala. waaye bëri na Macky Sall moo waral picc yëpp di fat yi di sab mais bàyyi na ñëw Macky Sall na ñëw ngir yàlla bu ñëwee ma noq ko man maa koy noq
barke borom tubaab bi ma bàyyi Macky Sall ma noq ko ba mu bëgg a dee noq ko ba mu day. yow ku la bàyyi Macky Sall nga nokk. ma ñuus ko ba mu tëdd. Macky Sall mënoo koo nokk. waaw noo nokkee Macky Sall. waaye Macky Sall day caafandaay Macky Sall bu ko gën a am dara si réew mi man fal bu moom a gën a fal bugaan ak Macky Sall ak ñu mu àndal nan kat seen day mais Macky Sall tey nañu waxtaan rek ci analyse politique quoi tey bu ñëwee est-ce que jàppoon ni loolu mun na influencer amul dara lu muy yàqal si nguur gi quoi. mënu ko yàqal dara parce que nguur gi ñi ko fal ñu ngi fi ay senes yu ndaw lan xale yu ndaw Macky Sall ay paa ko faloon di ñuy sonal ay Macky nii génne fi laay waat sonal ñu xool te ñu ay misiba ñun dañuy xeex ngir suñuy doom xeexuñu ngir suñu bopp waaw réew mi dañ koy defar ngir suñuy doom suñuy sëdëk sëdaat ñu ñëw jariñu parce que ñun dañuy nax suñu bàyyi ak suñu yaay ay ñu si daat fal kenn xamuñu la ay yàqkat ay kaña yi du tekkiwul gàtt lañ fi daat fal Macky du gàtt daa la wax nga ko ànd ak moom Macky du tous. ok ba léegi dañuy desaat ci fan yi passé mooy Ziga meeting bi ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko woote woon na ko ca arena loolu tamit sa jàngat ci loolu kaddu yi mu fa yëkkati noo ko gisee. waaw naas Cheikh da leen doon jàngal rek xam nga gars yi da nga di sepp jeunesse bi bàyyi nañ Sonko toppatuñ ko mu leen di jàngal àdduna rek ku mën na def arena kenn moomu ko kenn du fa woote ñu lay aaye nañu woote. ku mën na def bi dafa mel am na ñu mu métti. waaw ku mën na def ku mën na waxuma la arena ku mën na woote néegam xool ku woote sa néeg laaj 1000 francs da nga. waaw 1000 francs yi mu doon laaj tamit ñu bëri am na ñu ko rafetlu am na ñoo xam ne dañ koy ñaawlu parce que ñu ngi ne comme nga ne si nguur gi di laaj ay 1000 francs ba doole ak yooyu. waaw mais ñun réew mi ñoo ko war a liggéey léegi bu ñu jëlee la ñuy liggéey réew mi di ko yàq si ay mitin yooyu ban saa réew mi kañ lay baax ñi fi nekkoon loolu laa ñu naxe quoi ngay ñëw mitin ñu jox la sandis jox la xaalis jox la tiset nga sol xel yuuxu léegi loolu moo jeex si réew mi amatu fi ku koy xaar na nga xaddi réew mi amatul nguuru amatul dara amul maa doon xeexal réew mi damay mos amul dara liggéey normal la jubal jubandi waaw loolu moo fi am. da nga jàpp ni li tax ñi wax loolu pour bañ a laal xaalisu askan bi. waaw bien sûr parce que xaalis moomuñu ko te li ñuy def nii politique la dañuy campagne quoi te xaalis bee du xaalis bu ñuy campagne du xaalis bu baadoolo beeg ki amul dara ñëpp seen xaalis ñu ngi foofu noonu duñ ko laal di ko campagne ñoom dañuy campagne dañuy politique am nañ droit laaj bu leen jox leen bu leen joxul ñu xam ne joxuñu leen mais heureusement booy ànd nañoo moom jox nañu ko ba macha allah léegi ku mën na def. yow joxe nga. waaw yàgg na joxe naa joxel sama yaay waaw. joxe nga joxel sa yaay quoi. waaw teew sa bis ba waaw. waaw léegi tey ñi xaar li nga xamante ne mooy élection yi ci 17 novembre te jàpp nga ne ñoom Sonko dinañ am majorité ensemble. incha allahu rabbi yàgg na majorité dañ koy am carte bu Sonko nekk rek. loolu lu caaxaan yow ak sëñ Fallou. mais fan yi tamit Sonko woo na fi Amadou Ba ci li nga xamante ne mooy débat de idée ñi bëri jàpp ni Sonko tey bu demee ci débat de idée boobu tem Amadou Ba humilié ko yow. débat public la xawoon ne Amadou Ba ñëw Amadou Ba bu doon maay mooma du ma dem day bañ na bañ bu ko neexee na bañ Amadou Ba na bañ na wutul lay bul dem Sonko daa bëgg a iri tegal la sees la bul dem lankal toogal fi nga toog. mais Amadou Ba nee na pare na. waaw nag la dem pare na dem wuy ji Sonko du ñeex ñebe de. mais tey Sonko lan la mun a gagné ci débat boobu muy def ak Amadou Ba lan la ci mun a. bëri na nañ dem ba yegg sax. jàpp nga ne Sonko am na lu mu ci gañ. bëri na Sonko li mu xam bëri na de waxagul xaaj ba waxagu ko li mu xam si réew mi xaaj ba waxagu ko dañ tox ba ci kanam da ngay kaw après ngeen ko. mais am na ñoo xamante ne ñi ànd ak Sonko jàpp nañ ni Sonko warul def loolu ndax day may buzz Amadou Ba quoi. mais mënul ñàkk leeral gi mënul ñàkk quoi parce que ñu bëri ñu ngi réeroo Sonko xamul dara defal nii defal naa mais nañ dem ñu débat public booba ngeen di comprendre xam ne réew mi ñi ko bëgg a defar ak ñi ko bëgg a yàq waaw noonu la demee. mais tey am na ñoo xamante ne tamit jàpp waa ñooñu Amadou Ba yi ñoom commencé nañ dàggasante te débat bi ak seekul ñu bëri ñoom dàggasante ban wàccee nguur gi ba léegi ñu ngi dàggasante jàpp seen dàggasante moo leen mën a mayaat nguur gi léegi dañuy xaar ñooñu pare nañ si nguur gi dootuñ ko laal Sénégal ñoom pare nañ si. mais dàggasante boobu est-ce que tamit bu débat bi amoon tamit du loolu rek moo fay am. waaw nañ dem Sonko du kuy dàggasante nañ dem ba àgg foofu si débat bi ñu ngi comprendre ko. waaw léegi ñu tëjee ko ci abcès boo xamante ni yaakaar naa ñi bëri def nañ ko seen bopp tey mooy ñi nga xamante ni dañ jàpp ni Diomaye Faye ab dessin bu ñu teg foofu la rek mais Sonko mooy diriger. Sonko du diriger Sonko moom lañ ñaanoon yàlla fal ko nag def ko président mais yàlla suñu borom mooy tànn président Diomaye la tànn muy président tey Sonko mënul diriger lu Diomaye àndul Sonko lépp lu muy def rek si ndigalu Diomaye lay doxee quoi nit ñi nañ bàyyi jaxase bi c'est que liñ bëgg a opposé loolu mënul nekk jaxase Sonko ak Diomaye loolu mënul nekk lu yàgg la quoi avant ay lii yëpp di xew waaw loolu lu yàgg la
Diomaye nettali na ko si conférence de bi mu doon def ak journaliste yi wax na leen ni mu demee nañ noppalu quoi bu dee loolu lañ bëgg a politiquer def ko opposant nañ toog dal xam ne ñoom duñ opposant quoi. mais tamit Sonko nu muy doxalee est-ce que du firndeel loolu. non firndeelu ko Sonko si mission la nekk di dox Sonko wuteegul benn yoon di def ci ndigal yoo xam si ne Diomaye àndu si lépp lu mu def rek Diomaye moo si ànd quoi waaw. yow da nga jàpp ne daal ñoom ñaar ba léegi mu ngi mel nu mu mel. non mosu ñoo réeroo te du réeroo duñ réeroo de xalaat ku la xaalim duñ réeroo incha allah. waaw waaw dem la woon waaw noonu la demee nag. waaw gis ngeen ko kookoy Momo bu Sonko tey seeg nañ ak moo waxtaan nañ ci actualité yaatal nañ ci lu bëree bëri mais tey est-ce que am nga message boo xam ne bëggoon nga ko lancer boo xam ne question boo xam ne yaa ngi ko doon xaar mais dóoruma la ko quoi. waaw déet sant yàlla rek affaire yi moom amul question bu ñuy xaar parce que ñun pare nañ fépp quoi ñun patriotes yi pare nañ fépp Sonko ak Diomaye duñ tontu sax opposants yi. mais ñu bëri dañu ne yéen da ngeen bëri wax quoi. waaw d'accord waaw dañoo bëri wax ba jot si réew mi léegi dañ ko ne bëri wax ba defar réew mi rek. àddina amul solo quoi. ñu bëri dañu ne booy topp ci seen Sonko di mbéj ñu bëri yoruñu sa carte. waaw loolu ay wax la rek loolu élection yi firndeel na ko yor nañ carte wala ñu carte élection yi firndeel na ko waaw lépp leer na quoi ñun dañuy woote def lépp suñ carte d'identité lañ yor yor ay mbaja mbaja quoi xam wala carte d'identité bi nga xam ne ñun ay carte d'identité lañ yor yoruñu ay fruit ay nangam dugg def gën na fi. waaw day génne carte may leen ko tuuti mu génne carte kookoy Momo bu Sonko moom Sonko rek lay topp lu Sonko wax loolu la wax lu Sonko waxul moom loolu moom waxu ci dara. suñu carte mi ngi nii. li ma xool li ma xool loolu. suñu carte d'identité lañ yor li ñuy woote. mais ma xool loolu ma war ko gaay yow carte bi nga génne est-ce que nekkul bu Gambie sax. man may Sénégalais nga am bu Gambie Sénégalais pire nga am bu Gambie waaw yow jànge fii màgge fii yaroo fii nga am bu Gambie lan Sénégalais laa waaw bu gaas nag da nga cot nday seera Tamba quoi da ngay doftalu Tamba tàng na yooyu nday bëri na da nga seera nday foofu loolu nag laa am si message bi ma lay wax da nga nday dof sax yow wéroo waaw boobu la waaw gis nga loolu la doon tàggatoo moom koy dafa mel ni bugaat moom du may bugaat dara moo koy maa ngi dem ba beneen bu leen fàtte abonné et like vidéo yi parce que lu am important la abonné leen like boo abonné activer cloche bi boo mbokk bi ba beneen yoon